Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. Seenu Baay Hamza. jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yàlla na jëm kanam yàlla na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yàlla na ko suñu borom yeggale yàlla na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yàlla na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yàlla na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. Seenu Baay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين اكتب صفاء لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين بالله والرحمن والرحيم بمن تحبون كما يمر لوجهك الكريم وجه فرجاء القديم يا خير من يجود
yéem dal gi ak tey gi ak taalibe gi nee na mi ngi leen di gën a soññaat ci ak taalibe ji soññantewaat ci xasida yi bu baax nee na dégg na li nga ko wax ci li nga xamante ne moom nga wax ak fondation soppey Serigne Amsatou Mbacké bi nee na su ngeen demee ngeen waxtaan ci su ngeen demee ba tënk lépp lu ngeen tënk ngeen fexe moom mu yëg ko nee na ànd na ci bis bi kontaan na ci bis bi mi ngi leen ñaanal Serigne Touba jërëjëf fu waay nekk mu tàllal loxoom ñu ñaan waaw ñu tàllal ba déwénat ak jàmm incha allah. ñu nañ tàllal loxo yi waaw jaalibatu maraaxib alom ko xaaral nu mu tudd sëñ Talla Dioum waaw bisimilah nañ yëkkatiku ñun ñëpp nañ yëkkatiku ndox bay daayira bee mu ñëw bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana al-huda abada ñu ngi leen di nuyu bu baax waa daara soppe Serigne Amsatou Mbacké di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha saa borom yàggal ko fi lool ba mu ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall xalifa général kulu Baye Fall suñu borom yàggal ko fi lool di ko ñaanal Serigne Amsatou Mbacké mi xam te ni tey moo indi fii di ko nuyu bu baax te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér barke borom Tuubaa waaw di nuyu waa daara sopp Serigne Amsatou Mbacké jaalibatu maraaxib noppi tay dox di leen nuyu baax ne ànd bi ñu ànd ak ñun liggéey bi sant nañ si bu baax a baax xanaa dañuy jox Sëñ Fallou Dioum jëriñ mu àggale kàddu yi si des incha allah. bisimilah salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi ziaraat baax a baax mbokki taalibe bi yëpp dañ joxaat seen wàccuwaay wér-wér di santaat borom Tuubaa bu baax a baax si bi mu ñu booleeg Serigne Amsatou Mbacké mi nga xamante ne bii mooy suñu yaakaar te yàggal di ko sant bu baax a baax nag ndax suñu jëmm yi yaakaar naa ni lépp lu waaye gis suñu ba di ko bëgg rek moom la ndax suñu jëmm yi xeeb yi moom yaakaar naa kenn du ko gis ba koy bëgg kon nag bu lépp amee rek moom moo tax waaw kon ñoo ngi santaat bu baax a baax te nag li nga xamante ne moo ñu andoon fii nga xamante ni mooy jaalibatu maraaxib daara soppee Serigne Amsatou Mbacké waa daara soppee Serigne Amsatou Mbacké nag ñoo fi doon amal ab ziar boo xamante ne bii chaque année dañ koy def mu nekk bis boo xamante ne nag mooy bisu mbégte daara ji ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk weer wu dee addee juñ laaj dañ ciy joxe passif te nit ki moom booy joxee dara war ngaa xam li ngay joxe ne fan la jëm kon bis bii nag bu agsee li ngeen xamal ni maanaam liñ doon laaj lépp si sëñ bi la jëm ndax ñun ko yaakaar naa ni suñu jëm yi bu ñu xëyoon doon laaj suba ba ngoon yaakaar naa kenn ñu jox dara waaw kon nag ñoo ngi santaat bu baax a baax di leen xamal ne daal waa fondation bii nii fondation la boo xamante ne bi ay jàmbar lañ bu baax a baax ci liggéey Serigne Touba bi bay nag liggéey bi ñu ànd koog fondation soppee Serigne Amsatou Mbacké jaalibatu maraaxib noppi tey dox ñi nga xamante ne bi comme ni ma ko waxee woon rek ay royukaay lañ ci liggéey Serigne Touba bi ndax ni leen ko Cheikh Amsatou Mbacké digalee rek si leen noonu lañ koy defee mooy noppi tey dox kon yaakaar naa yéen suñu royuwaay ci liggéey Serigne Touba bi waaw ndax bari na yeneen fondation yi ñu gis yoo xamante ni gën naa yaatu fondation bi wala yeneen ak yeneen waaye tamit li ñu gis seen fondation bi ba tax ñu ànd ak yéen liggéey bi yaakaar naa gis ñu ko fondation yooyu noonu ndax mbooloo kat mën naa bari lool te yaakaar naa ni na war a doxee dëgg maam du ko doxee waaw yéen seen mbooloo mi nag xëy na bari na bariwul waaye tamit li sëñ bi bëgg yaakaar naa ni gëm naa ni yéen a ngi ci te loolu xam naa ci lu wér ndax man maa ngi ci biir daara ji te yàgg naa ci lool waaw loolu moo tax na ñu ànd ak ñëw tey ànd ak yéen liggéey bi mu nekk loo xam te ne suñu mbégte la mbégte daara jëpp la waaw te xam naa ne liggéey bi moom bu ñu ko waxee sëñ bi sànq nii xam na pas-pas fondation bi ak liggéeyu fondation bi ndax bi ma ko waxee bég na ci lool wax dëgg yàlla waaw bi ma ko waxee bég na ci lool te nee na ma itam fondation boobu moom ay jàmbaar lañ ay waroon pas-pas lañ ndax maa ngi gis seen liggéey kon nag loolu moom ku baax ki bu leen ko waxee rek kon moom loolu moom ak sant gu wér a wér la waaw kon xam ne sëñ bi moo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax te sëñ bi kat yaakaar naa ne yéen a ngi koy guddi yéen a ngi koy bëccëgal lu mu bëgg yéen a ngi waaw kon nag ñun tey jii nii bu ñu demee ba gis ni ngeen doxee ñu bëgg a ñëw ànd ak ñeen liggéey bi kon loolu yaakaar naa ni lu war a mën a nekk la waaw liggéey bi daal xam naa ne ñun daal ñoo ngi nii rek di topp seen ginnaaw
fas yéene ànd ak yéen liggéey bi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu foo la ñuy jaarloo tamit ñu jaarloo foofu ndax yaakaar naa ni nit kat bu ñëwee ne la damaa bëgg bokk ak yow ànd ak yow liggéey Sëriñ Tuubaa maanaam ci ki nga xam te moo ñëw di la ko wax yow da ngay dégg da nga leen déglu rek si luñ la wax loolu rek nga wax loolu luñ la defal tamit nga def loolu waaw kon daal ñu ngi santaat bu baax a baax leen ñaanal ziar bii nii nga xam te amal nañ ko tey ji yàlla nañ ko doon ay ziar yu bare yoo xam te ne ñoo ngi koy amalaat incha allah rabbi waaw kon bu ko defee ñu jox kenn si jëwriñu fondation bi mu sànni ay kàddu rek yu muy soññee rek incha allah suñu fàllu. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi siyaare mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp di jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla sa borom mu yàgg fi lool te wér barki borom Tuubaa ne ko noonu tamit ñu koy ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall Xalifa Baye Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér barki Cheikh Khadim di ko ñaanal sunu bunt ci Serigne Touba muy Serigne Amsatou Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér tey jii nag ñu amoon mbégte di sant bu baax nag muy mbooloo mi di fondation soppay Serigne Amsatou doon amalub siyaar ci njiital Serigne Fallou Dioum ñu yëgoon ñi ci ba yónnee ñu invitation moo taxoon ñu teewoon fi tey jii doon leen wan ne gënoo leen ñoo gore ndax fondation yi bari na lool te yaatu na lool ngeen tànn ci ñun rek ñun suñ jëmm yi ñun fondation bi te xañ na ñoo ci gën a néew ngeen invité ñu ci ñu ñëwoon ci nag waaye loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen sant bu baax nag comme ci ziar bi di leen ñaanal tamit ngeen yàgg ko def ay at yu bari barki borom Tuubaa dina wax ne daal ñun daal sant nañ baax a baax ndax wax dëgg fi yàlla gis nañu yëg-yëg lépp ndax depuis ba ngeen ko jàppee ba tey ba chaque jour lu ci mën di xew rek yéen a ngi koy wax ba ci invitation bi ñu ko jotee lépp daal kon nag ñu ngi sant bu baax a baax di tuubaat bu baax ci kàddu yi comme ni ngeen ko waxee nag lu ci mel ni mbirum ñaari fondation yooyu ñu boole ko incha allah waaye nag loolu comme ni ma ko waxee Sëñ Fallou Dioum rek comme sëñ bi ni mu ko waxee ngeen waxtaan ci ñaari mbooloo yi ba jubóo ci lu ci mën di xew ngeen ñëwaat ci kon nag xam naa ci noonu lañ ko bëgg a doxee rek ndax boole ñaari mbooloo moom yomb na yombul waaye liggéey Sëñ Tuubaa moom boole ko moom méttiwul waaw bu fekkee nag ñoo bokk li ni jëf te yaakaar naa ne comme ñoo bokk kenn koo xam ne moom lañ yaakaar mi Sëñ Amsatou Mbacke mii kon bu fekkee ne xool nañ ba waxtaan bu mënee boole lépp dana jàppandi te noonu lañ ko gën a bëggee nag kon daal ñu ngi leen sant bu baax a baax gis nañ ne fondation yi bari na lool mbooloo yi tamit bari na lool ngeen tànn ci ñun ñi di ñu seereel jëf ji ngeen ñuy seereel nii te donte nag lot nañ ci lool waaye ñoo ngi ci santaat Sëñ Tuubaa bu baax di santaat seen jëmm yi di santaat tamit Sëñ Amsatou Mbacke mii kon daal Sëñ Fallou Dioum yaa ak sa waa mbooloo mi ngeen àndal ñëpp daal ñoo ngi leen di sant di ko teg sa loxo nga santal ñu mbooloo ñëpp ne waa fondation soppay Serigne Amsatou Mbacke ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci invitation beeg yëg beeg lépp daal di tuubaat baax nag ci yéex gay ñëw xam naa xat-xati jamono ak suñ mbokk taalibe boo xam ne daa bokk ci daara ji du suñ lépp nag ñu nekkoon ci bis ba doon ko taxawul ba bi ñu ñëwee noonu ñu amoon gàllankoor ci taw beeg yooyu waaye ñoo ngi tuub bu baax a baax xam naa mbir moomu daal incha allah dinañ ci gën a defaat ay waxtaan yaatal ci bu baax a baax ci jawri ni incha allah rabbi fuñ ci toll rek comme si fuñ ci foo leen ñu ci woo rek incha allah dinañ leen ci wuyu si bu soobee yàlla di jaajëfaat bu baax di tuub bu baax ci kàddu yeeg yëpp lu ci dëng rek ñu sante ko Sëñ Tuubaa lu ci jaxasoo tamit ñoo xam ne mat dig doomu aadama la di jaajëf bu baax a baax di wax ne comme suñu jëwriñ la àndoon moom ñoo ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi muy suñu jëwriñ Ismaïla ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi xëy na dañoo jox ndigal rek moo tax ñu jël kàddu waaye lot nañ ci lool jërëjëf Sëñ Fallou Dioum ak Sëñ Fallou jëriñ ñu ngi leen ziar baax kàddu yi am na solo baax a baax rek incha allah yàlla nañ si am dégg ak topp incha allah waaw ñu ngi leen di ñaanal baax yéen ñëpp rek di leen ñaanal daal en tout cas lépp lu ñu bëgg si liggéey bi maam yàlla nañ si am lu kawe si suñu njort si barke Sëñ Amsatou Mbacke waaw mbooloo moom nii kasal lii kasalan mën nante ay lii lan taalibe ñu woote ngeen wuy si ñu leen si sant bu baax a baax jërë ngeen jëf. Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV.
koy wax seen Hamza TV. seen numéro bi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza. jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yàlla na jëm kanam yàlla na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yàlla na ko suñu borom yeggale yàlla na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yàlla na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yàlla na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. seenu bay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcci bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma